kon ñu dugg ci li nga xam ne mooy ahamiyatul insaan rawatina nag jigéen ci boppam yàlla da koo jox ab dayo ba tuddee ko aw saar boole ko wëlbatiku sax léegi góor ak jigéen suñuy takk ab sëy saaroo suñu ko jàngu suñ jiitalul Faatiha jàng ko sëy bi du dog du am kon loolu ku ne mel na ne kon suñu borom fàttewu leen waaye nag da leen a beralaat loxo ci biir góor ñi mooy góor bu ànd ak jigéen dañuy koy wax ne ko mboolem fere li nga xam ne mooy ay coono masaqaat yépp ci àddina yow yaa ko war a tegoo nga xam ne jigéen daal mën na laa dem ba mën daa jàppale waaye nag jàppale ga moom doonut loo xamante day doon ab contrat waaye contrat bi nga xam ne nag moom lan wéyalal jigéen gi mooy góor gi ko yor ci boppam islam dañ koy wax ne ko léppam yow la war waaye nag loolu tamitam léeg-léeg dañ koy topp ba mu yàgg mu yàq jamono ndax li mu yàq jamono mooy da ngay dégg ku lay ñaanal naan la ku amul borom kër maa ngi lay ñaanal nga am borom kër bu la attan say bokk waaw kon de moom suñu da nga xaw a dee ndax wax dëgg yàlla yanu kenn nit ba na bëgg a yan say bokk bu doon baara mel ne jën day xaw a doy waar daal waaye nag loolu lépp tamit dañuy bëgg rek xëy na kon fa ngay dem sagu ñu xam ne jigéen islam fàttewu ko Sëriñ Tuubaa tam bàyyi na ko xel ndax bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mas a am ci góor wala sahaaba yi ñooñu ñëpp dadaa ñaan ci seen barke waaye lam njëkk jiital mooy ñaan ci barkeb jigéen ñi ndax ñaan na ci barkeb jigéen ñi te loolu des na ci ñëw waaye nag li nga xam ne jigéen def na ko ba tey te kenn ku ci nekk war koo roy xëy na am na loo xam ne weesu na mooy soxna Jaara ëpp na aw lef waaye wàccal ba ci bi Sëriñ Tuuba toogee te demagul ci géej gi woo soxna Aminata Lo woo soxna Awa Busa te ginnaaw tàkkusaan leneen woo ne leen man Ahmadou Mbacké damaa war a xettali jaam ñi su fekkoon ne damaa ràbb ay sàq wenn fépp nekku ca te damaa bëgg a xettalee tegat nit ñi mbooloo maa ngi nii dëgmal si ñëw te itam li nga xam ne mooy ngor mooy ci ngay siggee mooy fexe ba sàq yi nga duy ko ba mu fees del bu ko defee dégg nga maam kenn du dee ak xiif loolu li mu ci jublu rek mooy mën a reggal ci àddina mën a reggal ci àllaaxira mën a reggal ci saayir mën a reggal ci baatin ñu defee na fa la yem mu ne waaye nag Seydina Jibril dafay ñëw mel ne sàq yi nul aw fépp tabbi ca ñu ne ko Mbàkke lu ko waral mu ne Seydina Jibril dafay ñëw ne ma say yetti ruu yii day faaw genn fanaani ci barsaq muy Cheikh Ahmadul Khadim soxna Aminata Lo soxna Awa Busa yetti ruu yi te ginnaaw takkusaan it la woote wax loolu soxna Awa Busa di waaj wax soxna Aminata Lo soxna Awa mu ne ko Mbàkke mu ne ko may ma mu ne koy Ahmadul Khadim yi ni ma moome noonu nga ma moome yaay sama sëriñ bu ma la jiitoo ci kër gi yaa ma moom ndax yaay yow la bokkal yaay soxna Jaara te sama gone yi sam néeg lan gën a tàmm ak sa jëmm ji nee ko waxtu bu ne fa la ñuy tëdd nelaw ma doog leen a jël sax indi sama néeg kon yow lan gën a miin kon man su ma demee ñoom duñ jaaxle bàyyil ma dem sëñ bi loolu xool googu wujje maanaam faatu goo xam ne teew na ginnaaw takkusaan ñu ne tey jii balaa guddee maanaam fu mu jullee timis daal am na ruugu war a fanaani ba sax mooy day ànd ak bu nuy julli timis nga nangu sa wujj bi toog fi nga seere ko ne ko yaay sama sang yaawu moom te sama gone yi yow lañ gën a tàmm kon bàyyil ma dem kon loolu mel ne bu ñu doon passé examen yu bari dana redoubler ndax li tax ñuy redoubler mooy kon ki nga xam ne moom yoonam nekkul ci wujjam waaye ma ngay dem di ci ab maaman bëgg wujj bi làggi mbaa mu patt mbaa mu wàccub liggéey ak xool kii nga xam ne moom sunu borom def na ci pas-pas ak ngor ak ngëm ba muy xëccoo ak bëgg a dem soxna Awa Busa daat ko koy jox soxna Aminata Lo lam ca wax mooy baara mii de moom ñëwante naa ko ndax koo xam ne noppeeguma ci moom ci ween sëriñ bu mag bi ne ko nangu la dem rek waaye ki nga ko tuddee muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy yar loola feeñ na ndax sëñ Baara ku ne xam na ka ko doon jàngal alxuraan waaye ku ko doon jàngal xam-xam kenn xamu ko ba nëgë ni te sëñ Baara wooye ay woyam dañ koy jaawaleeg woy borom Touba te daanañ ko waxee ne ko waliyu Kajoor ndax dafa féete woon ay dëkkam dafa ëppee woon Kajoor mu ne waliyu fépp laa doy te ku ne xam na ne yëgul ñàkk gu ñàkk wajur wu jigéen ndax wax na ne moom sëñ Baara wax na ne juróom-ñeenti malaaka lan teg ci sama mbagum ndeyjoor teg juróom-ñeenti malaaka ci sama mbagum càmmoñ
ñoo ka kon xanaa dis nga gan mu ne moo benn pusa moo ki pusa ay pusa nga jël ay pusa di ko teg fii ñoo yam ci moom képp ñu ne ko waaw lu ñuy liggéey mu ne juróom-ñeent yi waxtu woo xalaatee ci man baa nga bëgg ci man lu baax ak foo mën a ne nee na bëri te duñ ma tàggu faj sa aajo waaye yii de waxtu wu nit di jéem a xalaat mbaa muy bëgg ab safaan nee na dañuy daan na bëri daal di yàq loolee te duñ ma tàggu mooy boo gisee mu wax xàttite moom nee na li yàqu du ko yëg mooy loolu kon nag nanu xam ne wujje mooy fexe ba sa moroom jariñu foofee tam rëccu ko ndax sëñ Baara am na tagg woo xam ne bu soxna awu bu sa nekkul woon du ko am ndax boo déggee ñaan sëñ Baara moo nàmp yaari weeni ngor weenu soxna Aminata ku ko nàmp weenu soxna awu bu sa yaari ween yooyu lu jafe la te mënuñu fi woon di nekk mu di ko nàmp xanaa lu dul rek kee am ngant te ngant li mooy ngant li nga xam ne moo gën a rëy loolee ba mu ko defee ana lan la ko jural sëñ mag bi da ko wax ne ko ah soxna Aminatu mu ne ko Mbàkke bu ne ko na nga xam ne dugg nga mbedd moo xam ne yàlla gërëm na la ci yontu gërëm na la waaye nag bu ëllëgee bu jaam ñëpp teewee maanaam li ma yàlla jox daraja danaa la tagg ba ne waaw xanaa kii mooy géwalub kii xoolal loolu rek jaroon na dem te nee na ko foofee danaa la fa ràng mi daa yoo xam ne kenn xamul woon bu doon ay caq kenn xamul woon fu ñu koy liggéeyee waxutuma fu ñu koy jaayee kon jigéen yàgg naa def ndam yàgg naa def manoore nga jëwaat wëlbatiku xool ne ñooñu ñëpp itam loolu ñu doon def bind la boo xam ne du jeex te dañ ko war di jàng waaye Sëriñ Tuubaa li tax mu yéeme te yéeme mooy bi muy bàyyi xel jigéen ñi li mu ñaan ci jigéen ñi da nga naan xanaa loolu moom ci góor ñi la waroon na ne te li mu ñaan ci jigéen ñi da nga naan xanaa moom li mu bëgg lépp mi ngi ci jigéen ñi ndax bi ñëwee ci Tuhfatul Mutadarrihin dafa wax ne bi jaayi Fatimata afti nafsi an kulli ma yajuruni li habsi doomi yonent bi yu jigéen yi ci la tàmbalee di ñaan bi jaayi Fatimata aftim nafsi an kulli ma yajuruni li habsi nag ma may ci darajay Fatima sama bakkan bi ma moom ko ba lépp loo xam ne day waral soo ko defee yàlla mere la tëj sa diggante ak moom loolee nga musal ma ci darajay Fatima maanaam mooy daal bu ko seytaane mënal dara ci darajay Fatima kon ku ne xam ne ni jigéen bu amul woon solo Sëriñ Tuubaa du ca ñaan waaye yëmu ca mu daal di ñaan ci darajay jeneen doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne boobu bi Ruqayyata wa Zeynab ak fi nii atarda wal hijaaba kulla zamani nag ma may ci Ruqayya ak Zeynabu Ruqayya ak Zeynabu nag ma ci fegal ak tarda mooy yàlla dàq la génne la ab PM nee ko bu ma yàlla génne mukk ci PM bi waxtu wu ne naay sax ci PM bi ci darajay Ruqayya ak Zeynab te it nag ma dimbali ba alxijaab li ñuy wax xijaab mooy kiiraay gi nga xam ne mooy dox diggante nit ki ak jaam bi ak yàlla nee na ko loolu nan ma ko dindil ci darajay ñaar ñooñu ma tudd te bul ko yemalee ci jamono yi may wax waaye ku la zamani jëpp jamono kon mel na ne bu jigéen amul woon solo sëriñ bi du ci ñaan waaye yëmu ca mu ne wa ummani dunya wa uxra bil karam bi ummi kulsumin wa jannib ni xam nang ma jox sécurité nang ma jox sécurité ci àddina ak alaxira te nang ma fi jox itam tedd nga yu mat ci daraje ummu kulsum te nang ma fexe na nga dox sama diggante ci daraje ummu kulsum lépp loo xam ne day waral su ma ko defee suñu borom mere ma tabaraka wa taala kon jigéen ku am solo la yëmu ca waaye mu daal di ñëw ci soxna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñi nga xam ne ñoo ci gën a ziw mu wax ne bi ummina xadijatin hablil amal fil ilmi wal adabi rabbi wal amal mu ne baatu sunu yaay la jëfandikoo foofu ci daraje sunu yaay ji nga xam ne mooy Xadija nanga nu may lépp lu nu mébétati ci darajaam ci barkeem ci mbaaxam ci lan ci xam-xam ak i teggin ak mën a jëfe xam-xam ak i teggin kon ku ne xam ne ne jigéen bu amul woon solo bu ko yàlla mayul woon du fekk jigéen ju mel nii mu ciy ñaan loolu ndax bu fekkee ne lépp loo mébét da nga ko am da nga am xam-xam da nga am i teggin te da nga ko mën a jëfe loolu mel na ne ku ko am da nga raw te loolu mi ngi ko ñaan ci jënn jigéen képp muy Xadija waaye bi mu ñëwee ci Aïcha mu ne bi ummina Aïchatin xineema yadruni fil ardi sama ana lan moo tax nag Serigne Touba di jëfandikoo baatu sunu yaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa waxoon ne sunu borom tabaaraka taala moo wax ci alquran ñu ji ne yonent bi kat na ngeen xam ne moo ramante wut ak yéen na ngeen xam ne soxna yonent bi mooy seeni yaay araam na ci benn jullit ëllëg gisatul yonent bi mu di ko jéem a doon waaye jullit bu mu ne manees naa jël la mu jëloon waaye kii moom muy Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam ñooy ummahatul muslimin ñooy yaayi jullit ñi
yonent bi nag sunu borom yàgg na koo defal teraanga yàgg na ko beral loxo ndax koo xam ne sell na ba egg ci keroog bi mu wàccee ab liggéey ñu bëgg koo de ndax moo ko daa santaane te lu mu war a def la waaye bi mu wàcc ab liggéey rek moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dajoo kenn ku ci nekk sam xel egg ci ne daal ana nuy def ba wàccaayu julli ji ñu def ko foofu sunu borom tabaaraka wa taala da leen a roof nga mént bi nu ne jëy di mel na ñuy nelaw ñoom ñëpp kaddu gu foor moo tiim ci kaw ne leen araam na ci yéen ngeen laal ko fenn ci yaramam kooku sunu borom seetal na ko bu yàgg ku ko laal rek al ko ñu ne xefeet kenn ku ne man de li ma dégg kenn li ma dégg te wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñoo ko déggandoo ñu daal di xam ne kooku moom du moroom kenn loolu tax itam soxnaam yi sëriñ bu mag bi naan sunu yaay baatu sunu yaay daal sunu yaay mi nga xam ne mooy Xadija sunu yaay mi nga xam ne mooy Aïcha lan la ci ñaan mu ne Aïcha bi ummina Aïchatin xinee maa yaduruni fil ardi wa sama nee na lépp loo xam ne man nar na maa lor ci suuf ak asamaan nang ma ko jañal ci daraja Aïcha xoolal la rek kooku kon ku kenn ëppatu ko dayo koo xam ne sa daraja mën nañ cee dox sa digganteeg lépp loo nar a lor ci suuf ak asamaan te suuf ak asamaan su ko waxee mooy juróom-ñaari suuf yëpp ak juróom-ñaari asamaan yi mu teg ca Hafsata mu ne bi ummina Hafsata xul bayni abad wa bayna maa yajuru su an wa nakat nang nu may ci sunu yaay ji nga xam ne mooy Hafsata nga dox suñu digganteeg lépp loo xam ne bu nu ko defee ñu yedduñu bu nu ko defee am ay coono fii ak fa nu jëm mu tëjee bi ummina Zeynaba sayin ma zahar mi ni wa ma batana wajal li masara nanga nu may ci sunu yaay ji nga xam ne mooy Zeynab te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ko nga rafetal lépp loo xam ne feeñ na ci ñun ak lu nëbb zayin ma zahar mi ni wa ma batana wajal li masara nee na ko lépp loo xam ne des na ko gis sama kaw ak lu nekk sama biir na nga ko taaral rafetal ko kon loolu mooy nag ma fóot ci saabu ngëneelu Zeynab kon Serigne Touba jox na jigéen ñi xaq jox na jigéen ñi ab dayo bijaayi Fatimata aftim nafsi an kulli ma yajuruni li absi wa bi Ruqayyata wa Zeynab bakfini adada wal ijaba kulla zamani wa ummani dunya wa ukhra بالكرم بأم كلثوم وجنبني نغم بأوس ابني قامري وخرمي وعقم مزروخ تقبل كلمي وبربيغ وبجاي أسودي قبل استقامة وغوم عودي بأمير ابن عبدي رحماني وبأبي مسلمة الغولاني جلي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة نما سونا مريم جار غاتشنغالا ما lu fi baax ci sa doom ay seexam dañuy seexale jërëjëf bu ko dee nag ñu dugg ci soxna si moom ku koy roy ci rek nga koy roy ku nangoo woon a jaamu yàlla ndax Mariama Busa mooy aw turam waaye li indi jaaratullaahi ji mooy nangu gum nangoon a jaamu yàlla gi nag dafa am fondement mooy soxna Asta Walo waajuram ci boppam da doon jigéen joo xam ne ku wattoon alxuraan la jàngit xeeti xam-xam yi ma Asta Walo doonoon koo xam ne tamit da daa yaatal diine islam waaye bi soxna Jaara feeñee moo ko jàngalal boppam alquraanu karim jàngal ko xeeti xam-xam yi ba lu mu war a xam mu xam ko ndax sunu borom tabaaraka wa taala dafa wax ci yonent bi moo ko wax ci benn xadis xudsi yi moo ne aarifooni qabla an taabuduni fa in lam taarifooni fa kayfa taabuduni na ngeen ma xam doog maa jaamu su ngeen ma xamul nu ngeen may jaamoo kon soxna Jaara bi muy jaamu yàlla dafa dem ba xam nu ñuy jaamoo yàlla waaye mu amaat jeneen tawfeex mooy jamono yi muy ñëw kër Maamor Anta Sali soxna Asta Walo moom ci boppam dafa amoon wërsëg woo xam ne li dee fi ñaan ci jamono yi naan na nga am koo xam ne da lay attan say bokk moom da koo waxoon ne ko li ñuy wax dépasse bul ko fa jëlee kër Maamor Anta Sali ay sàq la ko booleel ak mbooloo ak xaalisu ngurdu yu bari wax ko ne ko waxtu wu jeexee dellu si kon noppal na borom këram ci lépp loo xam ne ay àq la woon yoo xam ne daa war a tàbbiwaat ci kawam waaye nag bu ñu koy roy itam ci li ñu koy royee mooy mus sa wane daraja
mus sa wane loolu ko way jërëm bu jigéen defal lim daa wane mooy yam képp ci loxoy ki nga xam ne moom la ko yàlla booleel ba kooku gërëm ko ngërëm yu bari yu siiw yoo xam ne ñun ñëpp dégg nañ ko ndax koo xam ne egg nga ci dégg ndigal ba su ne laa jàppal fekk ñëw ñu la bàyyil doo bàyyi ndax am na guddi goo xam ne Maamoor Anta Sali ginnaaw tàkkusaan sàkket yi mel ne na ngelaw li maam na ci yu bari ba daaneel ko mu woo soxna Mariama Busa bu téyee dar sàkket bi mu takk ko di ko def ba mu yàgg takkun yi jeex mu ne ko téyel fii ma jëli takkun ngelaw lu bari riddi Maamoor Anta Sali ci boppam jàpp ne soxna Jaara kat maanaam am xelam war na koo may mu fatu ndax moom daal di toog rek nekk ci néeba di def ay nawaafilam ci fajar nag bi muy génn nag war a jàppaat nag la seen soxna si taxaw dar sàkket bi soxna sëñ Maamoor Anta Sali ne ko xanaa kii du Mariama Busa mu ne ko ah kay mu ne ko looy def fii mu ne ko man kat da nga ne woon téel te néewa koo bàyyil da nga ne woon ma wëtti sa ay takkun mu ne ko waaye man bu yàgg naa fàttu ndax ngelaw ak taw bi ak di kii ni mu ne kii waaye itam foofu daa daan ne teg taxaw xolam sedd guy te moom itam fii ne yàlla bu la dee dimbali da lay jox ku am ndimbal ndax Maamoor Anta Sali da koo jote woon ak yàlla tabaaraka wa taala eggoon na foo xam ne lu mu ñaan sunu borom defal ko mu ne ko fii ma taxaw ñaan naa fi sunu borom tabaaraka wa taala lii la tiim lu mu doon ñu xool mu ne ko ay biddiw mu ne ko nu mu toll rek da nga am doom joo xam ne ñi koy yaakaar danañ toll nii te danañ wàcce ay xeeti ngéneel yoo xam ne xiwal yoo xam ne day mel ne benn doole ku ne gis na ko Serigne Touba fépp la ne